oustaz boo xam ne li ñuy xeex affaire góor jigéen lépp mosoo ko cay gis nitu diine koo xam ne li ñuy xeex affaire góor jigéen yépp mosoo ko cay gis mosoo ko dégg muy taxaw ci pénc mi di naqarlu affaire njaaloo bi mooy yàlla gi nekk ci dëkk bi naan sàngara gi lu bon li nekk ci dëkk bi lépp nga xam ne yàlla digg na ci am mbugal waxuñu loolu lépp naan ku fëgg bool ku fëgg ku beeru cin billahi ñi ñoo naafiq ñi matuñu kenn imam kuy taxaw seen ginnaaw ñu lay jiite bàyyi boo nga xam ne li nga def xamuloo sëñ bi affaire góor jigéen li ci yàlla wax ci alquran mu mën a wàcce mbugal mu fees dell ci dëkk bi imam yi gisoo ci kenn ku ci taxaw di ci bay waaram xanaa accident am ñu naan Ousmane Sonko kasar lan concert de casserole ku biir ci nii mi fëgg bool yi bu fekkoon ne bool mooy wàccee mbugal kon ñun ba léegi yàlla maanaam dee nañ ca démbi daaw ja ñun buñ xewlee lu ñuy fëgg lu dul bool suñ jigéen ñi buñ xewlee lan la ñuy fëgg lu dul bool waaye leen seen fen yi te di wax dëgg nitu diine day ragal yàlla de mais jaay sa diine jënde ko adduna bi billahi bis boo dee da nga xam ne loolu jaru ko woon borom koppatu mu wert mu naafiq bi ma wax moom ca TFM la toog naan ay fétichisme buñ ko dee jiñ xam nga danañ ko jiñ keneen ko bokk tak Ousmane Sonko de yéen a gën a tey Ousmane Sonko gëmul loolu ki ko gëm xam ngeen ko te waxu leen ko da ngeen a naafiq rek wallahi bàyyi leen naafiq te jënd seen diine ji seen àdduna réew mi kenn xamul li fi xew da ngay dem ba man billahi damaa bàyyee déglu ab oustaz da ngay dem ba oustaz yi la war a gindi ñoom ñoo lay réeral yéen sax xaw ma ay oustaz yéen xaw ma leen sax man xaw ma fu ngeen dëkk fan ngeen toj dama koo xamul borom ba xanaa moo vert bi dégg naa ko muy wax ay affaire bokkaale yàlla xamul na moom mu ngi ci biir bokkaale yàlla li muy def nii bokkaale yàlla la wax lu la leerul la fen la jaxase la rambaaj la moom li muy def nii bakkaar yi boole dafa bari bakkaar yu bari la boole kon li muy wax nii ci moom la gën a jekk dañ bàyyi naa fiq gi war a wax ak njiitu réew mi mu taxaw ba réew mi am ay tal yu baax war a wax ak njiitu réew mi ñu taxaw ba di contrôler oto yi oto bu war a daw oto bu warul daw du daw war a wax ci yu bare yu ngeen bàyyi teggi fa yooyu yëpp ab accident am ngeen fexe maanaam li nga xam ne ay asbaab zahira la yi ko mën a sabab yi mën a feeñ yëpp ngeen teggi ko fa teg ko ne leen dem di jeexi loo xam ne li ngeen di wax dara wóoru leen ci ay fen kese yéen ku leen def nitu diine yéen mi ngi ci problème bu rëy man de billahi su ma dëkkoon ak yéen du ngeen ma jiite julli